ko la ko fegal kan ngay fegalal ñun lay fegalal lan la ñuy fegalal mooy lépp loo xamante ni lu ñu ragal la lan la ñuy jox ma ne yow yàlla maa ngi la ñaan sama mbooloo mi yàlla leen fegal ak neen wa mafsadata yàlla leen fegal wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wa mafsadata mooy yàlla ngeen fegal yàq wal fisqa yàlla leen fegal kàccoor te may gën a topp wal hiqda yàlla ngeen fegal mbégeel ya tawaabu yàlla yow yàlla maa ngi daa ñaan samay taalibe yi yàlla buñ bañante li nga xam ne moom nga wax ne bu keroog yow man xiyaamee dañ koy génne ci xol yi jaam yi nga xamante ni mbañal dootu fa am wala seen maa fi sudur min qilin ixwaana ala surur mutaqabilin yow yàlla maa ngi daa ñaan bu keroogee loolu na ma ko defal fii ci àdduna samay taalibe yi waxil jamaati waaye mu ne aajo ma doon wax yàlla nga fegal jamaati samay mbooloo hermaanan mooy ak xëy ñi dem da wuti dara duñ ko xam yow yàlla maa ngi daa ñaan yàlla na leen ko fegal wa taariyatan yow yàlla maa ngi leen di ñaan nga jox leen bañ doyal ndax mooy kasir jamaatina kasir jibaaban wa xumsaanan wa ardiyatan li maxdimin sallam kasir jibaaban wa xumsaanan wa ardiyatan li maxdimin sallam سر جبابا وخمسانا وأرضية لمود من ضل وهاب يضا وقل جماعات ويا جمع دوني وقل يالا في اليوم يالا جماعات سماين بولو حرمانا أقل خمنا نيوت دار دون بهم وطارية يالا لن فقال أقرف لي موتا تيرين ببام ماتيل لقيب غداقو رفل جوغي في توتوري مياقو وطارية ويا يالا لن فقال li nga xamante ni mooy ñax mooy rafle wal maqta yow yàlla maa ngi laa ñaan sama taalibe yàlla bu leen jëpp wan naara yow yàlla maa ngi laa ñaan sama taalibe yàlla leen tegal safara yaa tawaabu yàlla yow mi nga xam ne yaay yaay nangu tuub yàlla mu ko nangul yow yàlla aatil sabaati waaye laa yow ma ndaw yow yàlla nee na yow yàlla tegal sama taalibe tegal ba mu doy bu ko wax naan joxal samay taalibe aatil sabaati saa yow ma ndaw nee na ëxti joxal yow yàlla jamaati samay mbooloo qur'aanan jox leen alquran wa tazkiratan saa yow ma ndaw nee ëxti jamaati qur'aanan وتذكرة والحلم والرشد يا تواب يا الله أنت جهل يا الله جماعتي سماي بولو جهلين لانجلين دي جه قرآن دور جيرت كامل بيغا خمنا مولا يغي جه ديد نيرني القرآن الله جهل يا الله قرآن دغ بات بام تي تك موي وتذكرة xam nga sëriñ bi waxam dafa xóot moo tax da ngay teewul pour mën cee comprendre dara joxal sama taalibe yi njëriñal alquran juróom la qur'aanan arabiyan ak qur'aanun majid qur'aanun karim qur'aanun aziim ak qur'aanun hakiim qur'aanul karim qur'aanan arabiyan mooy li nga xam ne juróom-benn fukki yi la 114 la bu ñu alquran arabiyan mooy bi ñuy jàng muy juróom-benn fukki yi nekk 114 kooku mooy qur'aan arabiyan qur'aan majid mooy qur'aan bi nga xam ne ñaar fukki daraja la yore ak juróom-ñett ñaar fukki daraja ak juróom-ñett la yore tolloog ñaar fukki xaraf abajada yi ak juróom-ñett to qur'aan googu yàlla wàcceegu ko ci benn luxo wàcceegu ko ci arab wàcceegu ko ci wolof wàcceegu ko ci français wàcceegu ko ci bambara wàcceegu ko ci pël wàcceegu ko ci français wàcceegu ko ci dara qur'aan googu yàlla moo ne ko dang fi la xëy moo fës googu qur'aan
moom la Alaaji Ma Ndaw day wax bokk na ci li muy ñaan mooy Qur'an googu yow si yàlla joxal samay mbooloo mi Qur'an te mooy yow jàmbi ngay góorgóorlu de góorgóorlu ba yàlla dimbali la sa bët ne sorox ci la mu bëgg nga jàkkaarloog ñett 28 ans kooku mooy Qur'anul Majid fi lawhil mahfuz Seydi Alaaji Baaw Sakho 1971 ci la jot Fathul Akbar baata Fathu du ma xam Fathul Akbar mooy gis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa kawe maqaama gis yonent bi mooy dayob maqaama gis yonent bi mooy dayob karaama Seydi Alaaji Baaw Sakho 1971 la toog ci jàkka yi bisu ajuma yoor da liggéey siru te mooy salaatu faat yi booba ak tur yooya ak yeneen jël liggéey ba mu yàgg yonent bi ak waa Ahlu Badar ne jël ci karamam saa woon góor mu wax ñaari ba toogu ñu loo ko ni Fathul Akbar Maam Alaaji Baaw Jaara seetal 1971 ba 2009 bët mostu tegee ci Fathul Akbar si Alaaji Baaw Sakho bi ndara Maam Alaaji Baaw Jaara ñaataat la 1971 ba 2009 combien d'années ah 40 ans très bien ñeent fukki at Alaaji Baaw Sakho jot Fathul Akbar jaam ñëpp di ko ñëwal te kenn mënu ko xam ci moom ñeent fukki at Alaaji Baaw Sakho jot na Fathul Akbar ñeent fukki at yu teg juróom benn weer te jaam mosu koo gis ak bëti boppam lur ma Alaaji Baaw Jaara Alaaji Baaw Sakho keroog ba mu jëlee bi liggéey ko matagul ay weer ci li ko Seydi Alaaji Ma Ndaw woon Yonent bi alayhi salaatu wa salaam danga bëgg nga xam ne tuuti rek ci ki nga xam ne mooy Seydi Alaaji Baaw Sakho nga yëg ne Mansour sa maam defar na nit ba mën a nit defar muy Seydi Alaaji Baaw Sakho sa maam Seydi Alaaji Ma Ndaw defar na ba defar nit ba mën a nit jamono Alaaji Baaw Sakho wax na ko sax ci wéyu nu mu ko waxee ay defar ndongom bi moom wallaay ak jàmbur bi ñëw sa bi moom kum defar delloo sëriñam góor gu mat sëriñ Omar Seydi Alaaji Ma Ndaw def ko jox Alaaji Baaw Sakho Seydi Alaaji Baaw Sakho nee na bu ma fanaanee Daaru Salaam lu dul gàmmoo rombut ñaari yoon bu fanaanee Daaru Salaam lu dul gàmmoo rombut ñaari yoon dafa ko jox kurus jox ko askar mu koy liggéey da ko tarbiye muy dem ak a dees rek muy rootee kii rek ji nga rañaan gii ñuy wax waaye xoolal ci Alaaji Baaw Sakho rek rañaan saayir rañaan baatin bëgguma sax dugg foofu waaye dama bëgg wax tuuti rek si Alaaji Baaw Sakho loolu si baax la ba mu jëlee wird la moom Seydi Alaaji Ma Ndaw lam ko jox matul weer Alaaji Ma Ndaw boppam fekk ko jaaw Seydou wan ko Seydou wu jot wax la mu suuf wallaahi Alaaji Baaw Sakho moo ko wax mu wan ko yonent bi yéen askan laa mën a amal xam nga Alaaji Baaw Sakho fu nekk gisee yonent bi fii nga xamante ni mooy teen boobu nga xam ne mooy teen bees bi ñu ko wax guy lan mooy dimb boobu nga xam ne moom la si Alaaji Baaw Sakho teral ko fa def sobe si dimb tabax très bien dimb tabax Seydi Alaaji Baaw Sakho foofu la njëkk a gisee Rasulullaay ci ndimbal Seydi Alaaji Ma Ndaw keroog ba mu jëlee yu déw rek laa wax weer la ko gis mos na dañ da ko gis lu tax gis nga xéeme lu tax 1971 nit ñi da ko takk mooy ñam ànd ak la kenn benn law yaaw mos koy teg bët gis nga ko ma ko gis ko ma ko bind ci téere toog naa man yor ajjuma yonent bi fekk ma fi ànd ak Ahlu Badar yëpp mu teg ci bëtam loolu moo gën a doon keemaan moo sa teqali koo yonent bi waaye ker ba nga xam ne moom la jëlee moom ba mu jëlee wér Seydi Alaaji Ma Ndaw ba ni ñu wàcc liggéey moo sa teqali koo yonent bi moom Seydi Alaaji Baaw Sakho waaye lii keemaan gi mooy
bi mu ñëwee xaj ma jooju si 71 yonent bi feeñu ko ànd ak heure Badar xam na mu ko jox ne ko defal ko sa jumaa ji jooju mu la ñaan ku fi julli seeram xamaan safara ku ci ñàkk seeram xamaan safara ku ci ñaan yàlla dana ko nangu loolu mooy kéemaan la ku déggum ko wax mën ngaa dégg ko wax Abdourahmane doo ko dégg yaakaar naa de karaama gi gën a rëy ci karaama mooy gis yonent bi plus gis ahlu Badar bi nga xamante ni yàlla ñu ñëpp la boole jéggal Alaaji Omar Ndaw Alaaji Baaw Saako ci ñooñu ahlu Badar la bokk waaw de mu dajee yu nen Omaru des si Fuuta dem Omaru fendi ndaamam demem Omaru laaye saalu mooy Omaru mu dajee yu nen Omaru des si Fuuta dem Omaru fendi ndaamam demem Omaru laaye saalu mooy Omaru fiyaje bi la leen digaloon ismulaay la leen xamaloon daw ji naan la leen doxaloon loolu doy na cay tiitaroo moo tax Alaaji moo Yaasin xam na lu mu génne ko ba wax ko xam na lu mu génne ko ba wax ko wax na it moo dajeeg Babacar mooy Babacar doo ko waxee feeñ na fa Maakata del feeñaat fii ci Tiwaawan Ababacar feeñ na saako nuuru samda feeñ na fa Maakata del feeñaat fii ci Tiwaawan Ababacar feeñ na Saalum nuuru samda feeñ na fa Maakata del feeñaat fii ci Tiwaawan Ababacar feeñ na Saalum nuuru samda waaw kay yàlla yaa ñu may si